أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكي وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñoo ngi dellu si leen nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu defar nu ak dégg ak jëriñ. kon fan yi ñu weesu dañu waxtaane woon xare Badar waxtaane it li ci ab jullit mën a jànge ci xare boobu. tey jii ñu ñëw dellu si waat ci ni ñu ko daan defee muy siiratu rasuli sallallahu alayhi wa sallam. léegi ginnaaw bu xare Badar jàllee digganteem ak xare Uhud am na ay xew-xew yu fi am. xew-xew yooyu ba tey danañ ci jaar nettali ko ngir nit ñi dégg ko ba tey duñ ci maanaam ñu jéem ci jànge dara ci loolu ñuy dégg. kon xam leen ni xare Badar mooy xare bi jëkk ci diggante jullit yi ak yéefar mooy xare bi jëkk xew ci diggante jullit yi ak yéefar doon xare boo xam ne may na jullit yi nga ñaay lu kawe loo xam ne arab yëpp seere nañu. waaye nag résultat yi xare boobu yi ni mu neexee ci jullit yi doon seen mbégte noonu la mettee ci yeneen wàll doon seen naqar. ñi nga ñaay loolu jëkk naqari mooy yéefar yi nga xam ne ñoom la yëf yi dal ci seen kaw ak moo xam nag waa Màkka la wala yéefar yu nekkoon ci wetu Madina, ndax ñoom li ñu gis mooy yëkkati ko jullit yi ak nga ñaayul jullit yi am na lu mu leen di yàq. mais ginnaaw kuréel boobu ñi nga xam ni yëf yi naqariwaat na leen mooy ñi ñu tuddee ay yahud nga xam ni yonente bi ba mu ñëwee Madina fekk na leen fa am ñu doxale ak ñoom waaye nag ñoom ñoo nekkoon Madina daan fa dund. léegi li ñu xamoon ci wàllu diine it ñañ fa fekkoon xamuñu kon am na taxawaay fuñ leen di féeti. ñaareel ba it biñ doonee ay borom xam-xam dëkk ay jaahil nga xam ne ay kaw-kaw lañ ñu réer ci boo xale diggante nit ñooñu ci la ñuy jaar ñoom ngir seen wàllu économie di dox ñoom yahud yi. mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee ba taxawal dawla bu tegu ci aw yoon am na ñaari mbir yu nangoo ci ñoom. nangu na ci ñoom kilifteefu diine gi nga xam ne ñoo ko rayoo woon nit ñi ba yëlife woon leen ko. nangu na ci ñoom it ruuxale gi ñu daan ruuxale diggante nit ñi ngir seen wàllu économie mën a dox loolu ba mu defaree diggante boobu kon am na lu mu leen yàqal ci fànn boobu. kon ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoom daanaka ñoo gën a tar sax ak mbañeel ci jullit yi ak naqar ci ngañaay di jullit yi am ginnaaw bu Badar jàlle. moo tax alquran di wax ni la tajidanna ashadda annaasi adaawatan lilladina aamanu alyahuuda walladina ashraku. muy ñaari kuréel yooyu muy yéefar yi ak yahud yi ñoo ñi gën a tar ak mbañeel ci seen diggante ak jullit ndax ku ci ne rek taxawu jullit yi ak yëkkati koom ak yàqu-yàqu nga ci sa wàll. ci biir loolu it Madina am na beneen kuréel bu fa nekkoon boo xam ni ginnaaw bu Badar jàllee bañ gis nga ñaay loolu yi ñu gis ni ñoom seen teraanga mënatu a jàlle ci lenn lu dul làqutu ci biir jullit làqutu islam te muy Abdullahi ibnu Ubay ak ñi mu àndal ñu ngi leen tuddee al munaafiqoon yi ñooñu it ñu ngi ci biir Madina dafa mel ni naqar wu toll ni wu ca ñaar ñee am rek ñoom am nañ ko ci ñoom ndax dañ see dugg nii ci saahir waaye soxlañ ci dara mbañeel gu tar leen nëbbu seen diggante ak yonent bi nëbbu ko seen diggante ak jullit yi. am na beneen kuréelu ñeenteel bu fa nekkoon kuréelu ñeenteel boobu mooy ñi nga xam ni ay kaw-kaw lañ yu dëkk ci peggu Madina ñoom affaire diine ñëru leen ak kéefar ak njullit dara ñëru leen ci ndax ay kaw-kaw lañ yoo xam ne seeni xel jéngul jëm fenn lu wees daal dañu mel ne ay baaxina yoo xam ne daal dañuy def mooy luñ mën a sàcc ci jiiru jàmbur sàcc ko ak di kar nit ñi di leen dogale di nangu seen i alal yu mel noonu daal moo doon seen liggéey waaye nag problème yu diine sax doon seen problème bi. ñooñu it am nañ jafe-jafe ndax jafe-jafe bi ñu am mooy saa bu Madina amee benn gouvernement bi taxaw di régler mbir yi ñoom des na régler waaye seen mbir kon ñooñu ñoom itam nga ñaay lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe am nañ ci aw naqar kon ñu leen ci naqar yi ñu daje
kon loolu danañ ci xame ni ngañaay li jullit yi gañe ca Badar def na sabab ci jullit yi seen kaddu am doole defal na leen sabab ci teraanga bi am muy fiñ leen teg waaye nag noonu mu sababee teraanga jooju ak kaddu gu yëkkati googu mu leen jox noonu la sababee it ay mbañeel yu bare bare yoo xamante ne dafa daal di sosu ci kaw ngañaay doon ñu gañ kenn ku ne ci kuréel yooyu nag di seet yoon woo mu gis ni moo ko mën a may li mu bëgg ci ak yàq ak xeexee ko li taxaw muy dina jees li taxaw ndax yahuud yi da ngay def seen i pexe mushrikoon yi itam mooy yéefar yi di def seen i pexe naafiq yi nga xam ne dañoo ñëw dugg ci islam feeñal islam ci kaw te fekk biir gi ak kéefar lañ nëbb it ñu ngi ci biir jullit yi waaye ñu ngi def seen i pexe ak seen war lépp luy yàqal jullit yi mbaa muy yàqal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ci biir loolu it waa Makka ñu ngi xuppe di wax ne danañ fayu maanaam naqar wañ amoon ci Badar dafa mel ni seen luy bax ci seen i xol ñuy sàkk pexe di seet pexe ñun fuñ jaar ngir fayu bañ demee ba sàkk pexe ba dajaloo ci ba dëppoo ci ay xalaat lañ dajale mbooloo mu bare bare jëm si Madina ngir xeex si ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xew-xew boobee la ñu tuddee xaswatu Uhud waaye jëkk yooyu yëpp nag xew-xew yi nga xam ni am na diggante Badar ak Uhud ba tey am na ay xew-xew yu ci am yooyu dinañ ci jaar ci ak gàttal ba ci jëkk mooy xaswatu Bani Salim ci béréb bu ñuy wax Kudur dañ ko defe woon loolu mooy yonente bi sallallahu la ko sabab mooy yonente bi sallallahu dafa dégg ñu ne giru Bani Salim ak Bani Xatfaan ñu ngi dajale ay mbooloo ngir ñëw dal si ci kaw waa Madina ngir xare si ak moom waaye bi mu déggee loolu bi mu ci amee leer ba xam ñu ngi dajale ay mbooloo ngir xare si ak moom rek ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóg daal di dajale mbooloom ay saxaaba yaakaar naa dajale lu mat 2 téeméeri gawa daal di ñëw bett si leen ba mu leen bette nag ñoom dañoo jóg tasaaroo ci biir xur yi daal di daw moom kon bu mu déggee seen pexe rek la jóg jëkk leen ci pexe moom dafa daal di dajale mbooloo ñëw fekk leen ci biir xur ba waaye bi mu agsee lañ daal di daw tasaaroo ci biir xur bi mu jëlee fa 5 téeméeri gileem yoo xam ni daf ko faa jëlee génnee xumus bi la ca suñu séddale ko mbooloo ñu àndoon ak moom kenn ku nekk ñoom am ca 2 gileem waaw xaswatu Bani Salim ci Kudur ñooñu la dem yonent bi ginnaaw bu mu leen dàqee am na fa 3 fan door a dellu Madina xare boobu nag ñu ngi nekkoon ci Shawwal ci atum ñaaral ci gàddaay gi ba tey ginnaaw day mel ne ginnaaw juróom-ñaari fan rek ginnaaw bu Badar jàllee juróom-ñaari fan rek lañ ci teg loolu am léegi ginnaaw Badar la ay pexe am yooyu dañoo bëggoon a jël bakkanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ginnaaw bu Badar jàllee naqar yi nga xamante ni yéefar yi am nañ ko ci mu nekk seen xol di bax na ñi ci luy bax benn bis ku ñuy wax Umayr ibnu Wahb al-Jumahi toog ak ku ñuy wax Safwaan ibnu Umayya ñu toog ci wetu Kaaba gi di waxtaan te fekk Umayr moom moo ko maanaam borom xel mu jub la woon doonoon borom ay pexe ci dàqoon a fexe ci Quraysh ndaw léegi bokkoon na ci ñu gënoon a mën a lor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wax ak ci ay jëf moom Umayr moomu dañoo jàppale doomam di ñuy wax Wahb ibnu Umayr ñu ko jàpp ci prisonnier ba léegi ñoom ñaar ñu biñ toogee ñu waxtaan muy Umayr moomu ak Safwaan ñuy waxtaane mbirum Badar di ko météo waaw Umayr daal ni ko man de bu dutoon bor bu ma amee damaa bëri ay bor te xawma fu may jaar ba fay ak njaboot gii ma amee tey ragal ñoom ak sànq sama ginnaaw doon ko nag ñaari mbir yii de danaa jël sama jaasi def ay pexe ba rey Muhammad ndax am naa pexe am naa preuve bu ma mën a demee ci moom ndax sama doom nga fa dañ koo jàpp kon su ma fay dem ci layu sama doom jooju laa jël si moom laay demee te dinaa mën a def pexe ba rey bi mu waxee loolu Safwaan bëggutoon a dégg lu mel noonu Safwaan ni ko bor bi nga amee mën naa koo fay sa njaboot dinaa leen dugal ci sama biirum njaboot te léegi ñu waxtaanee ko fii nga jóg def sa pexe moo xam ne léegi Umayr daal di jóg
ne ko nañ ko nëbb ma nëbb ko bu kenn yëg daal di defar lu jaasam laaj ko ba mu ñëw ñu posene mu daal di jóg nag dem Madina ba mu demee ba àgg ci buntu jàkkay Madina yësal foofu ak gileem bi mu ko yësalee Omar ibn Khattab seen boo Omar mi ngi nekkoon nag mbooloom jullit ñi ñuy waxtaanee ci mbirum Badar ñoom tam di waxtaan ci xéwal yi daan defar ak kiimaa gi jàmm bi ko Omar seenee la ni kii de Umayr noonu yàlla bi te ab xaj lay wóor na ma ni lu baax andi moom Omar xalaat boobu ci saas la toog ci xel naa loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ittaqu firaasatal mu'min Omar dafa bari loolu lu mu daan xalaat yi nga xam ne xalaatam rek lam koy jox ni day mel ay wax ndax bi mu ko seen la nga xaj bii de noonu yàlla bi lu baax andi daal di dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Omar ni ko noonu yàlla bi de Umayr de ñëw na fi te mi ngi ràngoo jaas Yonent bi ne ko andi ko ba ñëw ne ko merci Umayr bi mu ñëwee bi muy ñëw nga xam ne war naa wuy si Omar daf koo poñe dafa jàpp ràngukaay jaas gi ak mbumi poñe ko dëgër ba ànd ak moom ba agsi bi mu ñëwee ba jàkkaarloo Yonent bi ni ko Omar bàyyi wala falal om mu daal koy bàyyi daal di wax ay lansaar yu nekkoon foofa ay waxambaane yu bokk ci lansaar ñu leen nag wóorul ma ko moom kat moom Yonent bi ñuy toog na ngeen def ndax lu baax taxu ko jóg bëgg daal ñu ñëw jege Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour garder wàll moom Omar mu wax loolu waaye bi Umayr toogee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ne Umayr jegeel ba mu jegee daal di nuyoo façon nuyoo boo xam daal xam naa année ay moo sabaaxam dañ koy waxee waaye xam naa ku ko doon wax mooy lu mel ni di toog yi wax bonjour wala yu noonu day mel ne yàlla na ngeen am suba xéwal daal façon ñaan bu mel noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla tere leen nuyoo bu gën seen nuyoo boobu muy nuyoo waa aljanna muy assalaam ni ko loolu la ñu yàlla tere daan ni ko Yonent bi ne Umayr lu la fi indi Umayr ni ko damaa ñëw ngir sama xale bi ngeen jàpp prisonnier bi ci seen loxo lu bëgg ngeen defal ma ci lu rafet Yonent bi ne ko jees ji nga aj ci sa loxo nag lu ko waral Umayr ne ko jees yi yàlla na tus lu muy jariñ ni ko jees yi ana lu muy jariñ ba ñu ko yoree lu muy jariñ Yonent bi ne ko wax ma dëgg lu la tax a jóg mu ne ko loolu rek mu tax a jóg léegi la wax Yonent bi ne ko déedéet yow yaak Safwaan ibnu Umayya da ngeen a toogoon ci wetu Kaaba ngeen fàttali ko mbirum Quraysh ak ña fa dee nga wax ko ne ko dogal ko nag bor bi ma andi ak njaboot gi may ragal ñu sànq sama gën danaa dem ba rey Muhammad moom mu gàddu la bor bi nga amee gàdduwaale la sa njaboot ci nga rey waaye yàlla moo si diggante loolu yàlla dox na sama diggante yow Umayr ni ko ashhadu annaka rasulullah ni ko seere naan yow mi Yonent Yàlla ndax lii bi ñun daanañ la weddi ci wax ji nga ñuy wax naan yàlla la ko wax mu jóge ko asamaan si loolu daanañ ko wedd waaye lii moom mbir la moo xam ne maag Safwaan képp ñoo ko fekkoon kon wóor na ma ni yàlla la ko daal ni maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom la dugal ci islam alhamdulillahi alladi hadani lil islam nga xam ne Umayr kon foofu la jaare nii pour dugg ci islam moom la dugg ci islam daal di seere ni ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni jàngal leen seen mbokk mii mbirum diine te jàngal ko alquran te bàyyil ko personnel boobu mu dem Safwaan moom toogaloon nag doon waxtaan ca Makka moom nga xam ne dañoo waxante ba d'accord ci ay kam Safwaan moom ma nga toog di déglu luy xew di wax nit ñi naan leen dana am mbir mu xew balaa yàgg moo xam ne dañu leen fàttaloo xew-xewu Badar balaa yàgg da ngeen dégg mbir xew ngeen jàpp na ne moom kii moom bu ñëw rek bopp Yonent bi di def nag ku jógee Madina mu laaj la loo xam ci moom di laaj bañ xamal ko ne ko jëpp lu ne ma nga fa di jàng alxuraan Safwaan daal di waat ci yàlla ne dootuma waxateeg moom mukk dootuma ko jëriñati dara Umayr bu mu dellu seen Màkka nag di woote ci islam ba mbooloo jébbalu nañ jaar ci moom dugg nañ ci islam jaar ci moom Umayr foofu noonu la ko yàlla defal tawfeex mu dugg ci islam moom Umayr gannaaw xew-xew ba bu ta mooy fexe moom ñu doon fexe faagaagal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw xare boobu ba tey am na xare bu ñuy wax ghazwatu Bani Qaynuqaa ba tey ay yahud lañ ba yahud yi ñetti kuréel yahud lañ yu nekkoon Madina Yonent bi fasante wala ñoom ay kuréel li nga xamante ni mooy tomb ya nga xamante ni moom lañ seqoon ñoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko ci ginnaaw tomb yi doxoon diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yahud yi Yonent bi xiroon na lool ci wéyal
kóllëre googu mu seq ak ñoom te it benn jullit defut lu juyoo ak loolu ñu rëddoon ca tomb waaye yahuud yi ñoo bari ay wax mën a firi kóllëre lool comme ni ñu ko xamee ci loolu seen tabiya la seen jikko la ñoom ñoo tàmbali di def ay pexe ak i complot ci suuf ak di njëkk ay firfir ak i yëngutu ci jullit yi misaal ñu ngi ciy joxe ci loolu ku ñuy wax Shaas ibnu Qays ci yahuud yi dafa mas a ànd ak benn xale ci benn waxambaane yahuud ñu ànd di dox ñu romb mbooloo ci Aws ak Xasraj mbooloom lansaar moo xam ne ñenn ñi ci giiru Aws lañ bokk ñenn ñi bokk ci giiru Xasraj ba mu leen rombee ñuy waxtaan dëppoo lool di waxtaan di ree loolu naqari ko ngir mbañante gi doxoon diggante ñaari giir yooyu ñoom ci lañ daan occasion pour di doxal li ñuy dox loolu naqari ko mu daan ni ñii de bu ñu dëppoo ba doon benn suñu sax fii du mënante nekk daal di wax xale bi ni ko da ngay dem boo demee nga tudd xareb Bu'aas boo demee nga koy waxtaanee ci seen biir ay pexe yaxoot la yoo xam ne di ñëw xareb boo xam ne amoon na ci seen diggante ñaari giir yooyu bu yàgg mu ñëw wax ko fa wooy ya nga xam ne moom lañ doon wooye di ndamoon ci kenn ku ne di ndamoon ci sa kaw morom xale bi tari ko fa bu fàttali leen lool ba mu leen fàttalee loola ñu daal di dugg ci domaine boobu di ko wax ba mer saa xuloo ba ñaar jóg kenn ku ne jël jas ñun ñaari te fekk yaxoot yi yàq boobu nit kenn ku ne jël jas ñu ne bu leen neexee mën nañ ko delloo léegi muy tey ñu ne essa nañ ko delloo muy tey bañ jël seen gànnaay dem jëm ci ab barab boo xam ne dañ fa nar def yéen tamit sax dégg lool bi mu ko déggee ñëw dajalee bi mu leen dajalee waar leen comme leen waaree ñu leen yéen de ci ak mbañante ngeen nekkoon ak i noonu yàlla tere leen islam ndax da ngeen di delluwaat ci seen démb te ma nekk ci seen biir jógaguma fi ngeen bëgg delluwaat ci démb ba mu leen waaree ñu xam ne lii pexe seytaane la ñun ñëpp ñu daal di lëngoo kenn ku ne joxe sa borom loxo ñu daal di jooy daal di topp gën a yonte sax nga xam ne pexe yaxoot la kon pexe yooyu bokk na ci li yaxoot yi daan lijjanti ci yàqe ko diggante yi loolu nag def nañ ci ay plan yu bare yu bokkut ci yu mel noonu am na ay fen yu ñu daan siiwal ci biir yoo xam ne yàq yii saa danañ ñëw gëm dugg ci islam ci suba gi ba woon nañu waddiwaat te li ñu ko jublu lépp mooy dañuy bëgg ñi seen ngëm dëgërul baat ni ñii daal gannaaw ahlu kitaab lañ ba ay borom xam-xam lañ dugg nañ ci mbirum Muhammad ni ci suba gi ci ngoon gi ñu ariwaat ñu dëgg mën nañoo dugg ci lépp li kon lii dëgg moo tax ñu def noonu loolu lépp daañu ko def te bëgg a sikkiloo nañu rek tax ñu daal ko def lu ñu mën it ci bundu xataal ab jullit danañ ko def ndax bu leen nit masa ameel bor suba ak ngoon dañ koy fay di ko sonal te bu fekkee ñoom ñoo la ameel daanaka doo mën a fexe ba jot ci daanañ seq nit ay bor nga ñëw ñu ne la yow kat dañ la daan lebal boobu dangaa nekk ci sa dund bàyyi ak sa dund maam waaye du nga demee ba jàngi dem ci dina yu kenn xamul léegi seqatu ci yow ay bor ak yi ngeen yëpp wax yi ban lañu daan wax yi di ko yàqee xeli jullit ji loolu lépp ñu daan ko def waaye lépp yonent bi sansom di ko moom moog saxaaba yi ngir amul fër ci ni xaj na danañ mas a gindi ku mbaa dinañ jub mbaa ak bëgg jàmm nag ci saaba ci biir raison bi rek yaxoot yi ginnaaw bu xare Badar jàllee bañ gis gañaay li ci jullit yi am dafa mel ni loolu dafa yokk mer ni nekkoon ci seen xol bañ àgg ci mënatuñ koo nëbb ñu mujj di ko di feeñal ak noonu bu wér seen diggante ak jullit ka ci gënoon a bañ jullit yi buñ caa rëy aw ay mooy ka ñuy wax Kaab ibnul Ashraf Kaab ibnul Ashraf moomu metti woon la ci jullit yi yonente bi dafa mujj reylu ko dafa mujj ni nañu ko rey ndax dem yàq bu bari yaxul kuréel bi gën a tar ak noonu seen diggante jullit yi mooy kuréelu Banu Qaynuqaa boobu ñooñu ñooy ci gën a tar ak noonu seen diggante ak jullit yi gën a am xare Badar jàll ba daan ko feeñal sax Banu Qaynuqaa ñu ngi dëkke woon ci biir Madina ay tëgg lañ woon dañ daan tëgg ay ndab di defar ay ngànnaw defar ay jaas loolu moo taxoon jumtukaay xare ñu yoroon ci lu bare bare dajale woon ci ñoo xam ne nag dañoo bu défendre jotee ñooy défendre kuréel bi dajale woon nañ ci lu mat juróom-ñaar téeméer ci ay soldat ñoo gënoon jàmbaar nag ci yëfati Madina waaye nag ñu jëkk a firi kuréel gi doxoon seen diggante yàlla bi seen mboote googu gënee màgg di gën a tax
di gën di rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale leen waar leen dana leen ci ak nit ñu leen nag na ngeen moytu lu mel ni la dal waa Màkka dal leen ba ngeen ko waxee ci seen rëy la ñu ko yow Muhammad li nga rey mbooloo mbokk si xëy si bu mu la wax ba nga jàpp ne nga ëpp doole nañ da nga xam ñooñu ay dof lañ xamuñ xeex boo dajee ñun da nga xam ne nga dajaloon duñ dara loolu kàddu yooyu la mu tontu yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ leen waaree ngir bëgg ñu wàññi yi ñuy def loolu sax la aaya alquran wàcc di wax ne qul lillazina kafaru satughlabuuna wa tuhsharuuna ila jahannama wa bi'sal mihaad qad kaana lakum aayatun fi fi'atayni iltaqataa fi'atun tuqaatilu fi sabiilillahi wa uxraa kaafira tarawnahum mislayhim ra'yal 'ayn wallaahu yu'ayyidu bi nasrihi man yashaa'u inna fi dhaalika la 'ibratan li ulil absaar aaya boobu ci yahuudi Bani Qaynuqaa la ko Yàlla wàcce waaye nag moytu googu di continuer ba benn bés benn jullit bu jigéen ñëw ci benn tëgg am lu mu fa doon defar ñëwee ñu wër ko fekk muraay bi muuru ñu bëgg a dindi kanam gi bëgg koo muri mu bañ tëgg bi nga xam ne moo ko doon tëggal doxe ko gannaaw te yëgu ko jël catul mbubbam fexe ba fas ko ci kaw bi mu ko fasee jigéen ji bi mu jógee ay awraam wëññi ko ñëpp ñu daal di reendoo bi ñu xaaqtaayee jigéen ji daal di yooxu loolu métti ko lool bi mu yooxoo ak jullit bu fa jege woon daal di jóg dal ci kaw tëgg bi def la rey bi mu ko reyee yahood yi daal di jóg dal ci kaw jullit boobu rey ko bi ñu ko reyee mbokk jullit bi daal di woo jullit yi ñu jàpp leen ba ab xeexoo am xeexoo bu métti ba mu fa amee nag yonent bi mënatu ko mun mu jóg daal di dajale ab arme ni nag ñii mënatuma ne fii foofu yi da yonent bi sam jógee daal di wuutal ci Madina ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdil Munzir fab drapeau bi jox ko Hamza ibnu Abdil Muttalib daal di jóg nag dem ci Bani Qaynuqaa waaye ba mu demee bañ ko gisee mënuñ koo dékku ñu dugg sangew bañ sangewoo ci biir seen sange yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam encerclé leen wër leen lu mat fukki fan ak juróom yoo xam ne dara dugg bañ leen encerclé ba mënatuñ ko dékku mu mujj wàcc ci ab atem ni ko ñëw daal di wàccee bi ci ay loxo ñu fodang ñëpp ñu fodang leen moo juróom-ñaar téeméer ni ba mu leen fodangee Abdullah ibn Ubay mi nga xamante ni léegi moo doon njiitu naafeq yi te amoon ak jaxasoo ak yahuud yi te yàqu-yàqu yi lu mu gën a bari moo ko ci gën a ñëw taxawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lëjal ko wit ci ni ko ñii samay dëkkandoo lañ léegi samay àndaal lañ war naka jëkk fokk rek nga jégal yonent bi du mooy nu ko toon mu ñëw del si benn sonal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci fab loxoom dugal ko ci poche mbubbum yonent bi sallallahu alayhi wasallam téye ko yonent bi ne ko ba yonent bi dafa mer ba nga xam ko ci kanam ne ko bàyyil sama bopp tuskari ñal la bàyyi sama bopp waaye nag mu continuer rek ne ko daal du ma la bàyyi ndax juróom-ñaar téeméer nit ñoo xamante ne ñoo daan dox sama diggante ku weex ak ku xonq nga bëgg a xëy góobandoo leen ci benn waxtu daal loolu du ma ko mën waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj jëflante ak moom ci kenn dugg na ci diine bi mu tuddoo léegi matagul weer njulit boobu mu tuddoo doon ci dëgg yonent bi jëflante ak moom jëflante ak bii ba may ko juróom-ñaar téeméer nit kon mu ko may naa la ko waaye nag may naa la seen i bakkan pour mu mucc waaye nag fii dootuñu dëkk teg ma fokk dañuy laxas léegi foofu lañ toxoo ñoom yaxooti Bani Qaynuqaa daal di yanu seen i bagaas dem ci Azariat ci Sham foofa lañ sax waaye daanaka diir bu gàtt lañ fa am ñu ci bari ci ñoom faatu kon loolu ci xew-xew yi am la ci diggante Badr ak Uhud am na beneen xaswa bu ñuy wax xaswatu Sawiya loolu moom lañ koy tudd noonu rek jàll ndax moom tamit dafa gàtt te wéstaay ak xaswatu Zi Amr wax na ci diggante boobu ci la rayloo Kaab ibn Ashraf moom ma doon wax nga xam ne ab yahuud la bu bari woon lu muy lor islam xaswatu Bahraan am na ci diggante bi ak sariya Zayd ibn Haarisa ba tey ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabale woon ngir ab xare bu la kon mooy xew-xew yi dox diggante xare Badar ak xare Uhud kon loolu mooy xew-xew yi am ci diggante xare Badar ak xare Uhud ñu di ci jàng yu bare bare na ndax
danañ ci jànge ni àdduna doon looy lijjanti ci benn fan mu lijjanti ko nga dem ni togg daal tëdd dina la boo ko defee da nga def tey ndax jullit yi bi ñu gañee ci xareb Badar léegi mënuñ ci amee mbégte noonu lay doon ne aw naqar ci côté ba ci des ñoom ñu ngi sàkk kon loolu ñun li ñu si jublu jàng rek mooy adduna ab guerre la boo xam ne li fekk itam ci biir adduna guerre bi jaxul jamono bu ne nit ki bu bëree akub noonam ba daaneel ko it bu jógee ne defaraat ngànnaayam tey foogam tey gestu wetu ndeyjooram càmmoñ ñu wet gu dina koy xool ba xam ndax fu ne mën na ko faa bay ndax comme yonent sansan bi mu gañee xew-xew yooyu amaat ci diggante bi ak mbañeel yooyu ci juddoo waaye moom itam danañ ci jàngewaale yëpp nag mat gum mat li mu doon moom yonent sansan ndax yahud yi yooyu wax yi nga xamante ne danañ ko def ak yàq-yàq yi ñuy def ci diggante jullit loolu lépp yonent bi xam ko mook saxaaba yi waaye daf koo mun ba mu ko muñee ba àgg ci muñ ko jeexit moom ko lijjantee xamee nañ ca matut yonent bi sama loolu tax Sëñ Tuubaa di wax ne huwa akmalu wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi seen ndax ak mat dëgg nekkul ci maslam kese ak mat dëgg it nekkul ci ayu kese waaye lahu laynu bi tasdidi wal bisru bi satwi loolu mooy ak mat yonent bi sama ci biir xew-xew yi ñu weesu jànge nañ ca ni fu ak nooy ware moo gën a nooy ci àdduna waaye fu tartar ware it nag mooy ki gën a tar ci àdduna loolu lépp ab dërs la boo xam ne ab jullit daf ko war a jàng bu mu ko jàngee jiñ ko meloo waaw gis nañ fi it ni pexe yi nga xam ni moom la yahuud yi doon def muy tëmm dina jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fii ñu toog tey jii pexe yooyu dafay yokk waaye wàññi ko kon loolu jullit bu ne war na ko bàyyi xel ndax aaya alquran bi wax ne la tajidanna ñun boobu la ñu tudd noonu tawkid ashadda annaasi adaawatan lilladina aamanu alyahuuda walladina ashraku loolu la doonul luy jeex nañu ko defee woon démb ca Madina noonu la ñu koy defee ba fii ñu toog jullit bu ne war naa bàyyi xel ni ay noonam nga sikkal adduna ndax ab jullit li alquran wax ni wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax ak yonent bi it jullit bépp lay waxal walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabia millatahum yahudi ak nasraan yi duñ la mën a gërëm mukk te du dangaa wëlbati ko topp ngir mi nekk kon jullit bi saa bu demee ba ñu gërëm ko ñoom lu ñu moo baax na xam ni baaxul bu foofu la yàqu waaye saa bu ñu baaxee ni ab jullit la bali ko bañ ci kaw jullitam googu rek na xam ne ma ngi si dëgg-dëgg dina ci rek ndax bañante googu mooy li nga xam ne ñoom lañ def ci seeni xol doxalee ko suñu diggante ak ñoom yonent bi nag dafa ñëwoon ngir dugal mbooloo ngir gindi ñëpp wane yoon yàlla yi nga xamante ne ci la ñu mën a jaar lu ci yaree booy indi jàmmi adduna ak alax waaye nag ñoom xaj na xëccoo pouvoir xëccoo njariñ moo tax dëgg googu yonent sanson andi dañu leen di leer dañu koy bañ ngir jàpp ne daf leen di yàqal seen intérêt loolu kon ay dërs la yoo xam ne mën nañ koo jàng ci diggante boobu bu ko defee ci bés yi ñu jëm danañ jéem a waxtaane jëm ni xareb wax ak ni mu doxe woon ak la ñu sa mën a jànge ak la ca ab jullit mën a déggee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa